يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه wa xayra xadimihi zabil ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi fas yéene ñëw tey di leen defal seen émission Asnal Khadim. ñu ànd kook suñu télévision Xewel TV. ñi ngi ziyaare Serigne Pape Mboup suñu réalisateur ak soxna Ndiki yi suñu technicienne bu xarale bi. ñu ngi leen di béggee lool, di leen sant, di leen gërëm ci teewlu bi ngeen di teewlu émission bi, ndax yëg nañu ni yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax a baax te jëmmi Serigne Touba rek tax. tey nag ñu ñëw mbokk yi fas yéene leen defal waxtaan ci Serigne Touba may yi ko yàlla may. waaw ndax moom moo wax ni baana li kulli man wilaya kaw nii di rabbal alamina aya. nee na képp koo xam ni am na cër ci yàlla xam na ni man kéemaan laa ju jóge ci yàlla di delluwaat ci yàlla. waaw moom kon nag ñu fas yéene leen waxtaanal tuuti ci may yi nga xam ni suñu boroom may nag ko. waaw te lépp nag muy loo xam ni ci yàlla la bàyyi ko, ndax Sëñ Tuubaa léppam yàlla la. nee na fa kullu man saara lillah, sama lépp mujj naa doon yàlla, sama lépp mujj naa doon yàlla. am na benn bis sëriñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu nekk ci wetu sëriñ bi di jàngale, fekk am na benn naar bu ne ci wet gi toog fa, benn shérif. sëriñ bi di wax, sëriñ Mbay Saar di daanu ba ni ko yow yaay suñu boroom. sëriñ bi naar bi daal di jël kaala gi daal di koy taf ci gémmiñ gi, ndax rek kàddu googu lu ko yéem la. pourquoi sëriñ Mbay Saar naan sëriñ Tuubaa yow yaay yàlla. bi naar bi defee noonu, sëriñ bi daal di yónnee benn paanub ndox ak peñub suukar. xam ngeen peñu suukar mooy suukar talse boobu ñu daan toj. waaw boobu daanaka amatut, waaye jamono amoon na. sëriñ bi ñu ko indilee paanub ndox bi ak peñub suukar bi, mu jël peñub suukar bi daal di koy tàbbal ci biir ndox mi. ab diir demee ba ndox mi daal di daanaka muur suukar si lépp, mu ni naar bi yëngalal. naar bi daal di yëngal ba lépp seey. mu ni ko lu muy saf ndox mi, mu ni ko suukar. mu ni ndax mën nga ma tàqaleel suukar si ak ndox mi. mu ni ko Mbàkke de loolu rek yaa ko mën. mu ni ko noonu laa mel ak sama borom. waaw damaa jaxasoog sama borom. waaw kon Sëñ Tuubaa moo tax mu ni fa kullu man saara lillah. waaw moom yàllaa ko defal loolu, mu jaxasoog boromam. waaw ndeggo mu ni dama hayatillah, yàlla moo tappe dundam ci sama biirub dund. yàlla dafa jël sama dund tappe ko ci ak biir dundam. waaw sama dund dafa nekk ci dundug yàlla. waaw kon Sëñ Tuubaa noonu la ko yàlla defal. waaw dafa jeex ci yàlla. waaw te gomu ni jaawartu laaxa, dama dëkkaaleeg yàlla. waaw xam nga ni dëkkaaleeg yàlla yombut. waaw dafa dëkkaaleeg yàlla, nee na ci lépp. ila duxulil janna. waaw ba keroog muy tàbbi àjjana. wallaahi kon Sëñ Tuubaa noonu la ko yàlla defal, muy kéemaan gu rëy rëy. dafa am benn nitu yàlla bu mag bu ñu naan Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yu. dafa ku mën a woy ci arab la, jàmbaar la lool. jàpp nañ sax ni kuy woy arab moom defe naa ni xanaa Cheikh Ahmadou Bamba rek ko ci sut. dafa demoon nag ba toll diggante yu kawe yu mitti, bari ay bor, yore borub 5 téeméeri ngurdu.
ca xaalis bu njëkk ba. dem na ci sëriñ sépp di ñaanlu pour que yàlla mën koo fajal aajoom jooju ndax bor bi jaaxal na ko. dem na ci niti àddina yi, dem na ci nit sëriñ si, waaye bor bi daal jaaxal ko te wa faju. mu dem nag ba xalaat ni na taalif benn xasida séddale bor bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ababacar Saddiq ak Omar ak Ousmane ak Aliou, ku ci nekk mu féetale la téeméeri nguur téeméer. way xasida gi mi ngi naan mi ngi naan ci xasida gi xasida gu yéeme la goo xam ni dafa jël borob juróomi téeméer bi daal séddale ko ci yonent bi ak Abubakar Siddiq ak Omar ak Ousmane ak Alioune. wala mu ni fa alayya adyunu duuna xasamtuha bayna alkiraami laala an yaxduha fa alayka ya muxtaaru awalu xismati fa alayka ya sidiqana shaaniha fa alayka ya faaruqu saalishu xismati fa alayka ya usmaanana baahiha fa alayka ya laysa alkataibi ya abal xasanayni nuuray diinina taaliha antum kiraamun laa yalawzu bi jaayu bikum shaaki nawaibi fanshana baakiha. xasida googu la woyoon jël bor bi féetale ko yonent bi, Ababacar Saddiq, Omar, Ousmane, Alioune, yaakaar ni bu ko defee yàlla sunu boroom dana ko ci defal tawfiix. keroog bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, daal di jàll Ndar, bi muy jógee Ndar di ñëw mu ñëw ba dëkk bu ñu naan Saanoosi. mu wàcc ci nitu yàlla bu mag boobu, taalibeem bu baax boobu ñu naan sëñ Siré Lo. mu jógee ci géej gi sëñ Touba dafa jàll Ndar, bi muy wàññeeku ñëw na ba ci dëkk bu ñu naan Sanusi. foofu taalibeem bu mag bu xejj lool bu ñu naan sëñ Siré Lo fa la dëkk. sëñ bi keroog fa wàcc na fa. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yu nag daal di dégg ni sëriñ bi kat mi ngi Sanusi, kon sama yitte ju métti ji, sama bor bu métti bii, xam ni wër naa fu ne mënta faju, taalif naa xasida sax féetale ko yonent bi ak xulafaawul arbaa, naa ko dem ziyaare ji. bi muy dem mi nga yoraale xasida googu nga xam ni moom la way yonent beeg ñeenti saaba yi. bi mu ñëwee ba Sanusi mu yëglu, sëriñ bi ni na yegsi. bi mu yegsee lu jiitu muy wax aajoom, sëriñ bi ni ko jottali ma ñaari mbuus yooyu. mu indi benn bi, sëñ bi ni ko indil bi ci des. mu daal di indiwaat bi ci des, sëñ bi ni ko sotti leen ñoom ñaar, bu ci nekk nga wàññi li ci nekk te nga ber ko. mu wàññi ñaari mbuus yépp, bu ci nekk ñetti téeméeri ngurdu. sëñ bi ni ko jox ma ci téeméer te li ci des nga faje ko say aajo. xam nga juróomi téeméeri ngurdu la amoon bor, ñaari mbuus yi bu ci nekk ñetti téeméeri ngurdu la. sëñ bi bu ci jëlee téeméer, juróomi téeméer a ciy des. sëñ bi ni ko faje ko say aajo. mu daal di yuuxu nag, aal ku rëy daal di koy jàpp. sëñ bi ni loolu lu mu daal di koy nettali mbir mi. kon kooku mooy Sëriñ Tuubaa. xoolal kooku jëmm jooju li mu daj ak fu mu jaar fu ne waaye mënta am solution ci borom boobu. mu déggee ne sëriñ bi jóge na ci géej gi, ñëw na Ndar di wàññeeku, ñëw ba Sanusi, mu fekk fa wàcc ci dëkkub sëñ Siré Lo boobu nga xam ne taalib Sëriñ Tuubaa la. mu dem siyaare ji ko ba loolu xew fa. waaw kon Sëriñ Tuubaa noonu la lijjantee ay mbiram,
li mu ni ajabani rahmanu qabla alxalqi 70,000 sanatin bilxaqi, yàlla wuyu na ma juróom-ñaar fukki junniy at te bindul dara. waaw alama nii ma kaana qabla alxalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi, yàlla ba may xamal bindul dara, te boobu la ma yàlla nekkal, boobu la ma yàlla teral, boobu la ma yàlla boyal. te gu mu ne ajabani ijabatan lam takkuni wala takuni li siwaaya bi kunni, yàlla nim ma wuyoo musu koo wuyoo kenn ku mu musa bind, wuyu gi ma wuyu musu koo defal kenn. waaw te loolu soo xoolee ci zaahir rek xam ne sëñ Tuubaa li ko yàlla defal ak fi mu egg ci yàlla kenn amu ko. kon kooku mooy sëriñ Tuubaa. te sëñ Siré Lo moomu sëñ Tuubaa mos nay sujjóot di julli, bi mu demee ba ci ràkk bu mujj bi sujjóot gi yàgg lool. sëñ bi mu taayaa daal di muuñ après sëlmal, bi mu wëlbatikoo ne fere yi taalibe yi xanaa jaaxle ngeen de, ñu ne ko Mbàkke tey de moom jaaxle nañ loolu ndax sujjóot bi yàgg na, te bi ngay taaya dañoo gis nga def loo xam loo musta def nga ko, dangaa muuñ. mu ne waaw dama doon waxtaan ak sama borom ci sujjóot bi, moo tax sujjóot bi yàgg. ndax nee na ma may na ma fu sab taalibe faatoo ci kaw suuf, nee na may na ma waruwaay boo xam ne mooy dem jëli la yóbbu la Tuuba. waaye soo gisee may taaye di muñ nag, sama taalibe boo xam ne génnoon na àddina bu yàgg, buñ naan sëñ Siré Lo moo daal di xaacu daal di ni mooy yor waruwaay boobu, moo koy conduire, mooy nekk chauffeur bi. loolu moo tax ma muñ. waaw kon kooku mooy Sëriñ Tuuba. waaw sëñ Siré Lo génnoon na àddina, waaye gis nga dafa bi sëñ bi dafa mel ni lu dellu siwaat jamono ni moom mooy yor waruwaay boobu, moo koy conduire. waaw ndax suñu borom moo ko jox waruwaay boobu, fu taalibeem nekk sëñ Tuuba waruwaay bi dina dem jëli la yóbbu la Tuuba. waaw yàlla defal na ko loolu. boo demee sax bi mu nekkee Gabon sax am na soxna soo xam ni dafa mus a dajeek sëriñ Tuuba. sëñ bi Gabon xam nga ni dëkk yooyu day taw rek, pour mu sewet day du yomb. sëñ bi ñëw ba ci buntu këram daal di fëgg, bëgg fu mu seelu, ndax boobu du moom la jëmm ji la bëgg a aar, waaye kaamilub alxuraan bi nga xam ne moom la yoroon moom la bañ mu tooy. bi mu fëggee bunt bi soxna si daal di ubbi, sëñ bi daal di bëmax sëñ Tuuba, daal di tëjaat buntam. bi sëñ bi wanee ko ginnaaw, dënn yooyu di wàcc ci nawet daal di dal ci néegub sëriñ bi soxna si daal di faatu. sëñ bi te foofu Gabon ku fa daan musa faatu gars yi dañ lay jëfandikoo de, dañ daan lekk nit. sëñ bi daal di wax ñaata lañ ko koy ci xaalis lañ ko koy mën a joxe, mu daal di jënd ko ci xaalis. daal di woo kenn ci foofu ci nit ñi foofu ni ko ñooñu mënuñu sang nit, waaye mu ne ko fu gémmiñu satala gi féete rek na nga sotti rek te sang ko. ñu defar soxna si ba mu sell, mu daal di koy yóbbu ci armeer yi ñu denc ko. bi ñu ko dencee ba pare ñooñu ni nañ dem sulli ji ko. ñu dem gas profondeur boo xam ni dépassé na li sëriñ bi li ñu gasoon, mënuñoo gis jëmm ji soxna si. waaw ñu gas profondeur boo xam ni mënuñoo gis soxna si. sëñ bi ñu ne nañ dem ci sëriñ bi laaj ko loolu lu ko waral. bi ñëwee ci sëñ Tuubaa, kooku ni sëñ Tuubaa ni leen soxna soosu dem na Tuubaa, wallaahi fii du suufam, yóbbu nañ ko Tuubaa, malaaka yi ñëw nañ ba jël si ko yóbbu ko Tuubaa. waaw kon Tuubaa day pàkk boo xam ni pàkkub ngëneel la, yàlla moo ko defal sëriñ Tuubaa. waaw muy tawféex bu rëy. waaw moo tax ku bokk ànd ci yoonu sëriñ Tuubaa bi war nga sant yàlla bu baax, ndax moom moo ne usna kawnil Mustafa xayri rasul tariqatan naasixatan kullu subul. waaw nee na ni suñu boroom defe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gën gi mbindéef, noonu la ma yàlla joxe gën gi tariqa. waaw nee na suñu boroom ni mu jiitale yonent bi
muy gën gi mbindéef noonu la ma sama borom joxe gën gi tariqa waaw Sëñ Tuubaa li mu yor du moom daf mujaddid la dafa ñëw di dundalaat valeurs yi yonent bi indi woon sallallahu alayhi wa sallam dégg mu naan nawaytu iqyaa il furudi wa sunnan fi watani tuuba wa fi daari minan waaw dafa ñëwaat di dundalaat valeur yooyu nee na sama mébét sama ambition man Cheikhul Khadim mooy dundalaat valeur yooyu nga xam ne moom la yonent bi indi woon def ko ci sama képp koo xam ni ci man la aju ak def ko ci dëkk boobu ñu naan Touba ak Daaru Minan dégg mu naan lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul hara wa inni ahmadu dafa ñëw di yeesalaat diine lislaam ndax yoon wi yonent bi xotti woon jaarale fa ñu baax ñi nit ñi dañoo demoon ba yoon wi ñu xamatuñ yoon wi fu mu yoon wi xàmmeetuñ ko ndax bari na ay garab yu ci sax ba nëbbu yoon wi moom mu ñëw wut ay bulldozer daal di dindi garab yépp tracé waat yoon wi ni leen yoon waa ngi nii Sëñ Tuubaa mujaddid la sosul dara dafa ñëw yeesalaat yoon wi Sëñ Tuubaa suñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon dégg mu ne xayru jamihil alamina ahmadu xadamahu alal baraya samadu waaw nee na yonent yàlla Muhammad mi nga xam ni mooy sangu bindeef yi moo ma jiital ci mbooleem lu yàlla bind wallaahi moo ma jiital ci mbooleem lu yàlla sàkk waaw nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla gënal ci ku mu bind nee na moo ko jiital ci mbooleem lu yàlla bind yàllaa ko def premier daal Sëñ Tuubaa ak yonent bi boo demee ci làmba ja am na roi des arènes boo demee ci terrain de football bi meilleur joueur am na foo dem rek am na koo xam ni il est moo nekk premier Sëñ Tuubaa nag yàllaa ko def muy premier moo tax mu ni laxat sabaxtu man laa yaxfa ala ahadin ila ahadin a'zaaru mawlaahu maa ngi giñ ni yàlla moo ma jiital wallaahi waaw aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu yabaahu maa ngi giñ ci yàlla ni xool xaritub yàlla laa soppeem laa xaritub yonent bi laa soppeem laa li ma neex moo leen neex li leen neex moo ma neex waaw yàlla moo ko defal loolu di ko mu ni nabiyul mustafa xayral wara xaradi fi kulli shay'in wa ma abaahu yabaahu waaw nee na sama mébét ak sama ambition sama objectif li nga xam fi nga xam ne moom lay xool du lenn lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi rek moo ma saf leneen safuma waaw kooku mooy Cheikhul Khadim mbokk yi muy kéemaan gu rëy a rëy Cheikh Ahmad Bamba dimbali ñu nag ñun ñépp nag te Sëñ Tuubaa day koo xam ni ëpp nay noonu waaw ëpp nay bañ ndax loolu délit la parce que conséquences yi nga ciy am doo xam noo koy lijjantee te gomu ne ajru lazi naaza'ani walan yaktub shaqawatun taduumu fi umil kutub nee na képp kuy xëccoog man te gaawoo tuub ko nee na sag texee di suñu borom ma ngi koy bind ca ndeyi téere ya waaw képp koo xam ne mi ngi xëccoog man te gaawul tuub ko nee na ak texee deem suñu borom ma ngi koy bind ca ndeyi téere ya waaw wal iyaazu billah yal nañu yàlla boole ci ñi sopp Cheikhul Khadim nangul ko bëgg ko di ko liggéeyal déggoo mu ni déggoo mu koy wax sax waxaat na ko foo xam ni nee na képp koo xam ne danga maa bañ suñu boroom du nangu sa dara waaw sa dara du ko nangu waaw sa dara du ko nangu bunt bi jëm ci yàlla sax dootoo ko xam da lay réer waaw kon yal nañu yàlla saxal ci bëgg sëriñ Touba bu baax ndax bëgg sëriñ Touba rek mu am solo ba mujj am ci ñoom ku wax seen waaw kon ba tey ñu gën a góorgóorlu bu baax rek mbokk yi ndax sëñ Touba amut moroom kenn la nee na am na benn bis mu naan yow sama boroom yaa wax ci làmmiñu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ni nit ku ne am na kër ca àjjana ak kër ca safara nit ku ne am na kër ca àjjana am na kër ca safara mu ni saa su demee ba dugg àjjana ñu won ko këram ca safara ni ko boo jaamu wutoon yàlla fii ngay dugg
waaw jaamu gi nga koo jaamu yàlla moo tax ab yéefar képp rek moo koy dëkke kër googu waaw moo koy dëkke mu ni bu fekkee nag daa tàbbi sawara wal iyaazu billah ñu won ko këram ca àjjana ni ko bu fekkoon jaamu nga yàlla fii ngay dugg waaw mu ni ko ñàkk gi nga ko ñàkk a jaamu yàlla sunu boroom moo tax ab jullit mooy dëkke kër googu waaw sunu boroom ndegam noonu la demee noon yi ñi ngi may tooñ di ma def lu leen neex te duma fayu duma leen ñaanal lu bon waaye kon may ma seen këri àjjana yooyu bi ma waxee lii ba noppi sunu boroom nangul ma ko ñu boroom may ko kër yooyu nga xam ni këri àjjana yooyu nga xam ne yéefar yi bu fekkoon jaamu nañ yàlla ñoo koy dëkke suñu boroom may ko këri àjjana yooyu waaw mu daal di jël kër yooyu jox ko waa ahlul badrin addiya waaw moo tax mu naan axtaytu saxbahu manazil alhida fi ljannati lati uqtimat aman hada an xasdiha ila axaadil insarafat wali siqaabi xunafaa'i surifat li jaada rabbi bil manazila lada taxarrubi mutayiban lil xalada inni jaxaltuha hadaya li siqaab raddiya anhum man xamaani an saxaab ñu borom bi mu ko mayee kër yooyu nga xam ni kër yooyu ci àjjana nga xam ne yéefar yi bu fekkoon jaamu nañ yàlla ñoo koy dëkkee ñàkk gi ñu ñàkk jaamu yàlla moo tax ñu ñàkk kër yooyu ci àjjana sëñ Tuubaa ni ko comme que ñu ngi may tooñ di ma def lu leen neex te duma fayu duma leen ñaanal lu bon damaa bëgg kër yooyu nga may ma ko suñu borom nangul ko loolu may ko këri àjjana yooyu mu daal di jël kër yu àjjana yooyu nag suñu borom may ko mu jox ko addiya saaba yi kon sëñ Tuubaa noonu la meloon ci asxaabu rasul noonu la meloon tamit ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa salama wa baraka kon sëñ Tuubaa noonu la mel waaw muy yor yoon woo xam ni yoonu jaamu yàlla la du yoonu puukare du yoonu fo du yoonu caaxaan ndax sëñ Tuubaa nee na suñu boroom da ko sori lépp loo xam ne ay caaxaan la ak ay pola waaw sëñ Tuubaa léppam lu neex yàlla la léppam jaamu suñu boroom la déggoo mu naan déggoo wax na ko sax isil muridina la yuridu abada gayra rida rahmanu xaysu xasada nee na murid daal mooy ki nga xam ne foo ko fekk mi ngi sàkku ngërëmal yàlla kooku mooy murid kiy sàkku ngërëmal yàlla fu mu toll kooku mooy murid mooy kii nam ma dem ci yàlla ki nam ma dem ci yàlla nag du tal fo du tal caaxaan du tal loo def loo xam ni xool amul solo day rek nekk doo xam ni day nekk ci loo xam ni da koy may ngërëmal suñu boroom waaw kon kooku mooy Cheikhul Khadim ñu koy sant bu baax di ñaan yàlla rek yàlla defal ñu kàttan ak wér ba ñu gën koo mën a liggéeyal ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo am solo ñi fi raw tey mooy ñi seeni maam ak seeni baay doon liggéeyal Sëñ Tuubaa xafistu ma sina ani da fatiri fala takun an xidmatin bi fatiri Sëriñ Tuubaa nee na wattu naa loo nekkul ciy téere kon yow taalibe bi bul sàggan dawal liggéeyal ma waaw dawal liggéeyal ma waaw Cheikh Ibrahima Fall tax mu raw nit ñi dafa sonnal Sëñ Tuubaa Cheikh Issa Diène du tax mu raw nit ñi dafa sonnal Sëriñ Tuubaa ak sëñ Mañaaw Silla noonu sëñ Mañaaw Silla bi Sëñ Tuubaa jugee ci géej gi da ko woo ni ko Mañaaw waaw bi ma nekkee ci géej gi ci lan ngeen nekkoon Mañaaw ni ko Mbàkke ñu ngi lay jéggulu di la baalu àq de Sëñ Tuubaa ni ko loo may baaloo àq mu ni ko damaa xam ne da fi ñu lañ nekkoon daal di wàcce ay kaamil yu bari di rey ay nag ñaan nga bañ a dellu si Sëñ Tuubaa ni ko Mañaaw xanaa dañoo xamul ne bi may dem damaa yóbbaale mbootum alxuraan
bu fekkoon nag ñaan nañ ci sama barke kon duma dellu si waaye nag mbootum alxuraan moom dama ko yóbbaale woon ni ko ma ñaaw sa baay bi muy faatu ndax am nga dara loo xam ne xàmmee nga ko ci lañ ko sàngee woon sëñ ma ñaaw ni ko waaw sirub rabal bañ ko sàngee woon de dama koo def ay xaatim ba mu fees sëñ Tuubaa ni ko duggal ci néeg boobu mu dugg ci néeg bi gis sirub rabal bi di tege sëñ ma ñaaw daal di yuuxu mu ne ko ma ñaaw keroog bi ñuy yor sa way juru góor ci bàmmeel boobu mi ngi ma fekk lambar na diggante lambar na ak dëkk boobu nu mu tëddi sax ak lambar na ak foofu ca Gabon daal dëkk boobu mu ne ko maa nangu sa baay ci biir bàmmeel daal di rocci mbalaan mi ngir seere wallaahi kooku mooy Sëriñ Tuubaa waaw maa ko rocci te mi ngi ma fekk boobu ci diggante ca lambar na waaw waaye biñ koy nee pëcc ci biir bàmmeel bi maa ko nangu daal di rocc nag mbalaan mi ngir seere waaw wallaahi kooku mooy Sëriñ Tuubaa kéemaanu suñu boroom la daal waaw suñu boroom jox na ko ruy jaam yépp ku nangoo ku nanguwul mooy sa sëriñ waaw zimaamul wara asri ladallaahi fi yaddi wa ma rumtuhu min malikin xaadali bil ami ruwi mbindeef yépp yàlla teg na ko ci sama loxo bu tuuti bi waaw ba pare ak ni ma topp tool ma leen waaw kon kooku mooy Cheikhul Khadim waaw digganteem ak yonent bi tamit nekk lu rëy loo xam ni yéem na ñépp bëggim bëgg rasulullahi ba bëggul dara waaw lu mu mus a jur rek rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee waaw bëggul dara bu daan gis sax koo xam ni day jaay ay rasul day jënd rasul yépp ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi ndax turu rasul woowu nga xam ni moo nekk ci rasul yi waaw dem na banaan li man bi xubbin nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla waaw ndeysaan bëgguma ay waruwaay bëgguma xaalis bëgguma urus bëgguma dara sama bëgg daal leen rek la mooy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mahabati al muxtaaru sayduna xubbun maganiya wal aqlina wal walada dammi wa awlaadi fiddaau lahu abdan xadiman muskaana li sanada waaw bëggul dara la bëggul léppam jote na ko bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw léppam waaw jox na ko yonent bi keroog bi mu nekkee di tagg rasulullahi di tagg yonent bi di ko tagg ba yonent bi lu mu yoroon lépp daal di koy jox mu continuer di ko tagg yonent bi ni ko faye naa la sama jëmm waaw sëñ Tuubaa continuer di ko tagg yonent bi ni ko nikk ni ko nañ dem ma yóbbu la ci ki nga xam ne du jeexal mooy dalani yallaahu ala xayril wara wa qaada lii xayril wara li zil wara yàlla moo ma tegtal rasulullahi ma dem ci moom mu ni ma nikk mooy jàpp bu dëgër daal di may yóbbu ci suñu borom waaw mu yóbbu ko ba ci suñu borom ni ko kii nag amatuma lu ma ko jox waaw amatuma lu ma ko jox li nga ma joxoon lépp jox naa ko waaw amatuma dara lu ma ko jox waaw yow mi nga xam ne nag doo jeexal nag boole naa nag moom waaw sëñ Tuubaa nekk fa di bàkk yàlla di jaamu yàlla di ko bàkk di jaamu yàlla di ko bàkk di jaamu yàlla di ko bàkk ba mujj gi suñu boroom ni ko kaay toog fii bu ma soxlaa yonent bi wax la ko nga wool ma ko bu ma soxla yonent bi soxlaa wax la ko nga daal di ma koy wax kon sëñ Tuubaa mi ngi noonu la mel intermédiaire la diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraja boobu la ko yàlla def moo tax kenn mënta gaaw ba du la jiitu ci yàlla loo gaaw fekk ko ci yàlla yajudu nii inda malikin muqtadir kullu waliyin bil jinaani yabtadir waaw loolu cër boobu la ko yàlla defal waaw muy koo xam ni daal sant rek bu baax a baax nii nag junjoon na ko bu yàgg junjoon na ko ba muy nekk sax ndaw ci zaayir waaw junjoon fala tuxassis fadlun rabbun xadd ala bi di taqaddumin fa tajala bul jagleel ngënee li suñu borom yi ñu jiituñu rek xamal ni nitu tey mën naa gën nitu démb waaw yàgg na koo junj mais booba nit ñi dégguñu ko waaw te ñi fi indi woon yoon yi tarixa yépp
li ñu yoroon lépp dem na ba dépassé ko. waaw li xutta ma faaxa bihi jaylaani alayhi ridwan allazi ahlaani Abdou Khadir Jeylaani li mu indi woon lépp suñu borom jox na ma ko. waaw tamamta lii bi ma bihi tijaani faaxat wa kunna li nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moom la indi woon te yàlla womatal na ma loo xam ni moo kawe wurusu marjaan. kon moom dem na ba ni radiya anni sibtuhu Jeylaani Abdou Khadir Jeylaani gërëm na ma radiya anni sibtuhu Tijaani Cheikh Ahmed Tidiane Chérif gërëm na ko radiya anni xulafaawul arba xulafaawul arba mooy Ababacar Omar Ousmane Alioune gërëm nañ ko rasulullah dama koo jëlal na gërëm gi mu ko gërëm moom dafa yéeme suñu borom gërëm ko radiya anni laahu wa bi rasuli yàlla gërëm na ma yonent bi gërëm na wa ahlul badri wa attaani suuli ahlul badri gërëm nañ ko kooku mooy Serigne Touba kon képp koo xam ne ànd nga ak Serigne Touba war ngaa sant bu baax a baax a baax a baax a baax ndax moom yàlla jox na ko lépp yàlla jox na ko lépp daal lépp la ko jox yàlla jox na ko lépp waaw kenn mënta mel ni Serigne Touba wallaahi kenn mën koo mel kenn ñu baax bari nañu waaye ki mel ni Serigne Touba mënta am moo tax Cheikh Saad bu abi mu baax ma ni ko xalifa zamanu la yatiyana bi mishlihi hanishat yaminuka ya zamanu fa kafiri jamono giñ na ni dina indiwaat ku mel ni Serigne Touba waaye yow jamono kafaaral sa ngiñ di ku mel ni Serigne Touba dootul am waaw Cheikh Sidiya Baba lan la Serigne Touba wa ma ghaybuhu ila ibadati rabbihi wa nafxul wara fi subxihi wa masaihi loolu la ko wax de Sëñ Tuubaa am na sikk ñu ne ko luy sikk mu ne xanaa jaamu yàlla yor njariñ yi nit ñi nag ci suba yi ak ci ngoon yi am na nitu yàlla bu mag moom it shérif la naar la mi ngi ca Liban ñu naan ko Yuusuf ibnu Ismaïla Nabaxani ku mënoon a way yonent bi la dugg na xëlwa yonent bi ni ko jàmbaar nga waaye sa sëriñ mooy Cheikhul Khadim mi ngi dëkk bu ñu naan Touba ci Sénégal wallaahi way na Sëñ Tuubaa kooku nee na man faatahu Ahmad al Muxtaari min mudarrin wa faatahu qaadima al Muxtaar maqbuun képp ku fekkee jamono yonent bi te liggéeyaloo ko wala nga fekkee jamono Cheikhul Khadim te liggéeyaloo ko nee na yow perte nga kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di bég bu baax ci seen émission bi teewlu gi ngeen koy teewlu muy Asnal Khadim ma fàttali leen mooy ki gën a kawe ci ñi liggéey rasulullah loolu mooy Asnal Khadim foofu la naan mulkul xaali baaqil qadim jahalani Asnal Khadim yàlla bi nga xam ne mooy buuri yi moo ma def may Asnal Khadim ma gën a kawe ci képp ku liggéeyal yonent bi képp koo xam ne tagg na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm waa télé bi ñëpp Xeweul TV di ñaan yàlla yëkkati ko ba àddina bépp gis ñu ndax day télévision boo xam ni liy neex téléspectateurs yi rek ci lay dox suba ak ngoon kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla defal leen tawfiix wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin bi barakati allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ala abdika al mustafa wa rasulika murtada wa shafiyika al mubtaga sayidi ahli ardi wa sayidi ahli samai sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi min almizani wa muntaha alilmi wa mablag xarida wa adada niami wa zinata alxarshi barke Serigne Touba eskay Serigne Touba cey Serigne Touba yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhaban